asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye ginnaaw promoteur bu mag bi ñu tuddee Ouzin Production dugg ci géewu arène bi fas yéene jàppale xale yooyu dëgmaloon yoonu mbëkk mi moom Ouzin dëpp na leen tëggal leen ay lamb ba waral mu jël ñaari drapeau dëppee ko kii di Adja Collé Ba di rakk ci Amadou Ba ak ki nga xam ni soxna Maymouni Ndiaye jiite ab mutuelle de santé te am nañu mbégte bu baax di jàppale jeunesse bi nga xam ni ñu ngi dëgmal lamb gi loolee jàngat biñ ci am ne gis nañ ni Ouzin promoteur la boo xam ni jeunes yi nga xam ni kenn déggu leen te mën a bëree mu ngi leen di jàppale di leen may sens moom Adja Collé Ba nangu drapeau boobee nga xam ni ñoo ngi ko doon jébbal bis ni ki tey mu am ci mbégte bu baax moom ak madame la présidente Maymouna Ndiaye moomee nga xam ne moo nekkee ci mutuelle de santé ba duñ def lu dul déglu Adja Collé Ba moomee nga xam ni rakk la ci Amadou Ba ñu déglu ay kàddoom ci micro Gora Ndiaye yi mañ fa teewaloon. Mouvement ànd fal Amadou Ba en 2024 yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla defal te ñu fekkee ko di leen massawu ci coono yi toogaay bi yàgg na lool waaye kenn demul ñëpp a ngi toog di xaar Adja Collé mi ñëpp a ngi toog di xaar remise de drapeau bi kon nag jaaraamaa yéen. gërëm ñi nag gannaaw ba ñu ko tàmbalee ci Adja Collé ak équipe bi mu àndal yépp dañuy gërëm Ouzin bii nga xam ne mooy le grand promoteur. gis nga doomu aadama da ngay am gëm-gëm gëm sa bopp te lii mu def nii dafa nekk loo xam lu am solo la te ñun waa Parcelles ñoo ko ci war a jàppale ba mu mat sëkk ndax. ku ne xam ne làmb ni mu méttee ak dépense yi nga ciy def boo amul ku la jàppale doo dem Ouzin am taxawaay ak njàmbaarte ànd ak équipe am di ci taxaw di ci liggéey li ci gën a neex bu ko neexoon mu dem jëli yeneen mbër waaye buy tëgg làmb day jël mbër yi nga xam ne ci goxam la ñu nekk loolu mooy gëm sa gox dëkk ci dëkk bi boole ko ak defar dëkk bi. délégation bi fi toog yëpp di nuyu nag suñu grand promoteur bi parce que moom du làmb moo ñu boole. man mii di wax ak yow maag kii ñoo yor mbër bi war a bëri combat muy Farou Jar ñun ñoo ko yor waaye moom mii man mii tëgal na ma làmb ba may bëre bi may bëre tëgal na ma làmb kon su ma demee ba bàyyi yore ndaw muy bëre mu tëggalaat ko kon ça veut dire lu démb mu ngi koy continuer ba tey mais dafa am solo ndaje bi li tax mu am solo tey jii dinaa ko wax mën naa ne ndaje bi tey jii mbër bi war a bëre di Farou Jar di doomu dëkk bi moo ko waral drapeau bi su ñëwee si kii ci mbër bi la jógee ndax maa ngi taxaw combat bi lépp man maa ko waxaale promoteur bi maa ngi taxaw adversaire am taxaw promoteur bi taxaw adversaire am dafa bëggoon jël drapeau bi jox ko nitam mu tëgal ko ko mbër bi si boppam moo bañ ne drapeau bi kër Amadou Ba la koy dugal ci biir dugal ko kër Amadou Ba boobu mu ne kër Amadou Ba bari na ay góor mais am nañ jigéen bu ñu ko tuddee seen jigéen góor ñi dinañ jóg jàppale ko du samay wax de du samay wax mbër bee wax lii kii si boppam xelam bu sell mu joxoñ kii ñu wàññi loxo promoteur bi ndax promoteur amaana am na lu ñu ko doon wax pour drapeau bi dem côté bee. Collé Ba jóg sol mbubba ànd ak góor yu baax yii di jàppale ma gam mën naa ne Ouzin jërëjëf fi nga ko ri foofu la ngay doomu Parcelles yàgg dëgg làmb tey nga am làmb ju toll nii nga ni damay delloo njukkal Collé Ba kon Ouzin jërëjëf. di am kontaan te sama yaay yi fi nekk te toogaay bi yàgg ñi ngi jéggalu ñi nuyu suñuy sœur di nuyu suñu frère yu fi nekk suñu limee rek dañuy juum bàyyiwuñu kenn waa Fajaa gis nañ leen ñu ngi leen di nuyu waa amoo ñu ngi fi di nuyu waa Cambérène Tëli Njaga Mbay ñi ànd ak Kadja ñi ngi fi waa unité 6 fàttewu ma leen yeneen fi waa unité 5 Parcelles yépp ci gàttal ñi ngi fi may nuyu mouvement ànd fal Amadou Ba 2024
te staff bi toog fii sama ginnaaw ñiy ànd guddeeg bëccëg di liggéey maa ngi leen di nuyu bu baax di leen def mention spéciale ndax bàyyiwuñ ma wéet benn yoon heure bu ñu wootee ngeen ñëw bàyyi soxla ñëw su ma nee mouvement bi nag bàyyiwuma kenn ndax am na représentant yi fi nekk ñu ngi jóge ba Ziguinchor am représentant yi fi nekk ñu ngi jóge ba Bakel gis naa leen ñu ngi fi am ay représentant yi fi nekk ñi nga xamante ne dem nañu yàggul ñoom it vraiment ñu jóge ay Yëmbal ak ay Pikine ak Géejawaay fu ne la nit jóge macha allah ñëw xëy na guddee bee tax ñu bëri ak soriwaay bi duñu mën a toog ba mu yàgg moo tax ñu dem waaye nuyu naa ñëpp pour wax ne mbooloo mi yéen ñëpp gis naa leen nuyu naa leen gërëm naa leen waaye Ouzin ñu ngi lay sant di la gërëm ndax nit loo gis sabab la te nit bu gërëmul yàlla du gërëm ñeen nit ndax yow it nga nekk doomu Parcelles comme ñin far bu jar dëkk Parcelles comme ñin suñu frère yu dëkk Unité 5 ñi ngi fii ndax diggante 6 ak 5 benn la donc bu ngeen jëlee teraanga bii ngeen jox ma ko mënuma lu dul sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla nii ñu toogee nii di fecc ak di woy di kontaan yàlla nañ ko am suba ci waxtu bii waa Unité 5 di jubilé waa Unité 6 di jubilé yàlla mun na ko yàlla nañu ko yàlla defal maa ngi ñaanal mbër yi yàlla na leen yàlla sàmm yàlla defal leen jàmm may leen ndam promoteur bi ko tëgg tamit yàlla na la yàlla may réussite totale ci combat bi lépp luñ ci bëgg yàlla nañu ko yàlla defal ñu dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm yàlla sàmm njaboot gi yépp maa ngi la si ñaanal réussite totale mon frère di la wax nag on est ensemble nga gis ñu nga ñàkk ñu bañ a gis te déglu nañ message bi bu soobee yàlla dinañ la bàyyi xel di wax aussi mbër yi maa ngi leen di encourager di leen wax xëy na lu ñu xamul mais li ngeen wax dégg nañ ko te dinañ leen jàppale lu ñu man incha allah. buñ fa jógee nag dañ naan coow dem foofee ca Grand Yoff ci madame la présidente Maymouna Ndiaye moomee nga xam ne moo nekkee ci mutuelle de santé ba ñu taataan ay kàddoom ci micro Gora Ndiaye. au nom du département di fi taxawu sunu sœur sunu présidente Maymouna parce que l'ensemble des PCA tey suñu ñëwoon fii kenn du fi xej te lépp Maymouna moo ko waral c'est une femme battante une femme courageuse jiital nu nag te wax dëgg yàlla seetul kanam seetul gannaaw seetul gauche seetul droite liggéey bi rek la xam te lu jëmale mouvement bi rek la xam man dama ko naw parce que en tant que présidente moom li mu mën man mënuma ko franchement parler moom li mu mën man mënuma ko waaw drapeau bii nag yàlla la bu mu doon mu jëlu drapeau yàlla nañ ko fekke ay ati at di bëgg nag ngeen population bi dee leen adhéré parce que faju gu metti na jaboot ku nekk soo amee macha allah ñetti doom sax metti na mas ko gën a jaboot lu ëpp loolu chaque fois ku feebar nga war ko jël si sa poste fay ko mutuelle yi yéen leen fi nekkal mutuelle yi sax askan bee fi moo tax ñu jóg ñëw leen ngeen adhéré si mutuelle yi ku ci dugg doo ko Maymouna Sarr ñu wax la lan ngay wax ci drapeau bi. xanaa kontaan rek vraiment ndax Maymouna bu fekkee mutualiste la fii ci Dakar département Dakar nekk présidente famille gi tuddee ko drapeau dafa mel ni mutuelle yëpp ko bokk vraiment kontaan nañ ci trop vraiment fas yéene nekk ci jàppale ko parce que di ñaan yàlla nañ ko yàgg fekke promoteur bi tam li muy def yàlla na ko ci yàlla may ndam waaw. voilà di laaj ban message ngay jàllale li nga xam mooy askanu Sénégal ci mutuelle yi. xanaa jigéen ñi farlu rek su suñu yaay yi jaboot yi ñu farlu fexe ba ñoom ñëpp ñu adhéré ci mutuelle yi. waaw maa ngi présenté wu madame Diouf Astou Kombe Ndiaye waaw bokk ci mutuelle de santé Dieuppeul Derklé bi nga xam ne Maymouna Ndiaye mooy présidente bi
hormis affaire de mutualité nag Maymuna dafa doon sama sœur ñu bokk ndey ak baay mu nekk nit koo xam ne amul caaxaan ful la moo koy yëkkati te buy jógee jeex na day dem ba jeex tàkk ndax loolu ko tax am kii yi mu am ndomb tànk yi mu tax am looloo ko waral Maymuna seetaanul kenn ku mu xam ku mu bokkal lépp ku am lu ko métti ku ne day jóg taxawu la seetaanul kenn man mii samay accouchement bu ma nekkee ci salle ba mu ngi ca bant ba toog da koy jaral sax fanaan fa kii mënuñu koo waxal lu dul baaxam te bu weesoo loolu daa mel ni man daf maa jur quelques années la ma mag mais daf ma féetee yaay waaw di ko ñaanal nag làmb bii nga ko tuddee yow Ouzin def ko daaw def ko ñu ren ñu fekkee ko daaw fekkee ko ren di ñaan yàlla fekkee ko diwén mu gën a neex macha allah ñu la siy gërëm di la sant waaw ndax yow it ku baax nga waaw ndax boo xoolee mbiru faju nga boole kook làmb jël suñu mag ji teg ko ci kanam dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla liñ ciy séentu yàlla na nga am lu ko wey sa njort. asalaam auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam man la Mamadou Ndiaye maa ngi nekk PCA mutuelle de santé feebar jàppoo faju bu Parcelles Assainies maa ngi nekk aussi secrétaire général bu union départementale des mutuelles de santé de Dakar maa ngi nekk aussi secrétaire général adjoint bu union régionale des mutuelles de santé de Dakar maa ngi nekk aussi membre du conseil d'administration de l'UNAMUS mooy union nationale donc des mutuelles de santé communautaires. bu ñëw rek wax ci bés bi donc dañuy rafetlu d'abord li nga xam ne moom la ñu jël ñu tuddee ko jigéen ñi ci seen présidente di Maymuna Ndiaye ñu fàttali rek ne lii du guléet parce que suñu ànd ak Ouzin Production du tey def naa ca njalbeen ba ñuy jógee fii di dem Géejawaay ñu fay présenté di fa def ay présentation drapeau ay signature de contrat loolu du tey lu yàgg la ñu jóge fa ñu tuddee ñu làmb ñu ànd dem arène nationale ñu bokk donc ci njëkk a bokk ci ñu commencé di fréquenter arène nationale ca jamono yooyu ñu dem ñu tuddee ñu fa làmb ñu ñëw teew fa teewaay bu am solo donc mu nekkoon aussi ñu tuddee woon loolu union régionale. kon tey jii bu ñu ñëwee ba bi mooy ñaareelu yoon ñuy tuddee jigéen ñi lu mel nii donc le réseau des femmes mutualistes n'est-ce pas donc du département de Dakar kon Ouzin yow dañ lay wax gàcce ngaalaam parce que vraiment yaa ngi sàmm kóllëre gi yaa ngi koy rafet li ci des nag defe naa ñun ñii la waaw ñu nit ñoo war a góorgóorlu ba ñu tolloog auteuru li nga xam ne moom nga ñu jox parce que li ñu jox lu am solo la lu am fula la lu am fayda la te ñu nit xeebuñu ko donc fonk nañ ko teg ko fi nga xam ne fa lañ ko war a teg te danañ ci góorgóorlu bu soobee yàlla nag mu yóbbul ñu ci ba ñu yegg ceeg jàmm donc li tax nag ñuy yëngatu et je pense que Ouzin Production daf ko comprendre ba commencé ko parce que ba muy commencé ay làmbam daf ci boolewaale ay mbapat ak ay journée yi nga xam ne ay combat traditionnel la mu jëloon fi ay lu tolloog ay 300 lutteurs ñu enrôler leen ci biir mutuelle de santé yi kon dama defee ne kon loolu lu am solo la moom donc loolu la commencé woon et mu taxawoon nag xàcc ne bépp combat boo xam ne mu ngi koy tëgg mbër nekk ca mbër ma non seulement dana enrôler boppam ci biir mutuelle de santé waaye ña nga xam ne lay àndal tamit dana leen enrôler ci biir mutuelle de santé pour que nga mën a bénéficier wu ci combat am kon defe naa ne kon lu day ni Ouzin Production bu defee lu mel noonu kon moom mu ngi jàpp ci combat wu feebar faju ausbillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim di leen nuyu di leen ziyaar di nuyu ñu fi toog yëpp di jéggalu dañuy commencer par jéggalu parce que toogaay bi yàgg na am na ñoo xam ne 14 heures fekk na leen fi pas-pas la rek donc dañ leen di jéggalu ci retard bi di wax ne man Maymuna Ndiaye bëgg nag ñu may wooye souvent Maymuna Ndiaye Sarr ndax sama jëkkër Sarr la sant Sarr bi moom alaaji bee ko moom
waaye daf may neex ndax comme li ñuy wax rek boo ñemee xëy soo ba jant so sa borom kër moo la yebal ndax bu dul loolu itam vraiment doo ko mën di wax ne suñu càmmiñ yi toog boo gisee ñu ne leen ñëw leen même suñu nee réseau des femmes mutualistes c'est parce que lépp lu jigéen di téye rek góor a nga ca wet ga waaw waxtaan jeey neex ak neexal toogaay neexal dundin waaye duñu taqalikook ñoom di wax ne man la Maimouna Ndiaye Sarr mutuelle de santé bu Dieuppeul Derklé laay jiite waaye di vice-présidente union départementale des mutuelles de santé de Dakar di wax ne aussi nekk présidente réseau des femmes mutualistes du département ne amaat casquette boo xamante ne nii présidente nationale des femmes du ñàkk jëriñu mouvement pour l'alternance générationnelle waaye tey waxtaan gi vraiment dañ koy tënk ci mutualité ndax mutualité moo tax ñu toog te mutualité dafa am ay charte donc charte yi mooy képp koo xamante ne ni sénégalais nga rek da nga ci am pàcc am ci wàll àdduna toll foo xam ne kenn ku nekk am na fu mu far kenn ku nekk am na fu mu bokk te li ñu boole tey c'est la mutualité donc waxtaan bi dañ koy xëcc ci mutualité balaa ñuy commencer waxtaan bi dañuy gërëm ñi fi teew parce que Dakar am na 34 mutuelles de santé 34 mutuelles de santé yooyu bu amee ñi nga xamante ni dañoo bàyyi seeni soxla bàyyi seeni feebar bàyyi seeni yaram waax su ñëw day rafet nga lim leen gërëm leen dolli leen sant ñëpp la ñuy gërëm ñëpp la ñuy kontaan rek xanaa contentement boo xam ne daal am na fu muy commencer waaye amul fu muy jeexee ndax cër bi dafa rëy ci ñun te ñor ñu. waaw li lancement la rek nee nañu cin bu naree neex bu baxee xeeñ yaakaar naa ne reçu bi moom fi ñu toll nii moom waa mbedd mi ngi laaj lu xew incha allah bu subaa moom xanaa mobiliser wu rek dem ci làmb ji dem si rek te woote ci fair play xale yi bëre bu rafet wane seen bopp def ko ci fair play sans violence bëreeg jàmm ñibbeeg jàmm. di remercier ñëpp rek di remercier ñëpp di bëral remerciement Ouzin Production mi nga xamante ni nii moo ñu jagleel bés bi. di remercier encore Moustapha Mbengue rek comme je dis suñu taxawee fii tey bay wax Moustapha Mbengue moo tax moom mi nga xam ne mooy président département Dakar di président région de Dakar di vice-président UNAMIS di Moustapha Mbengue ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko wax liggéeyam rafet na di ñaan yàlla kattanal ko jàppale ko ba lii lépp li nga xam ne moom la sumb ñu def ko ci bisimilahi rahmaani rahim eggali kook alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf mënul weesu jërëjëf rek la ñuy wax. waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen waa Guédiawaye TV ak OS ak Lutte TV ak bépp télé boo xamante ni signé na ak Ouzin di liggéey ak moom ci làmb ji maa ngi koy nuyu di ko ziar tey nag fii su ma fi ñëwee damay wax alhamdulilah rabbil alamin parce que ñëwoon nañ fi daaw ñu ñaan na yàlla nañ ko fekkee déwén. que Maimouna vraiment damay kontaan parce que amatuma lu ma ciy wax sama tons Ndiaye vraiment wax na lépp ci sama diggante ak mutuelle de santé yi. bi may tëgg ay combat 300 litres loolu 2013 2014 la woon boobu laa daan liggéey li nga xamante ni ci union régionale mutuelle de santé boobu sax mënu ma woon ay CMU mais ñiy dem sama diggante ak Moustapha vraiment mu nekk suma grand yàgg naa ko wax ci fu ñu ma tàllee micro Moustapha mutuelle boolewuñu Moustapha leneen lañu boole woon tey àdduna di dox ba mu jiite union régionale de mutuelle de santé jiite li nga xam union départementale man ma gëm ni man Moustapha lu mu nekk bu geesoo dina ma ci seen te loolu noonu moo tax ma gën a maanaam concentré wu ci làmb ji di sensibiliser li nga xamante ni moom mooy mutuelle bi loolu nag su ma koy def vraiment ñii nga xamante ni ñi ngi toog muy suñu yaay yi ak suñu sœur yi damay gis li ñuy daj ci li nga xamante ni mooy li nga xam mooy mutuelle de santé yi feebar faju ci njëglu yomb dafa neex man dama ko dund sama rak da ko dund feebar faju ci sama poche yëgu ko loolu moom vraiment moo tax toujours may wax naan képp kuy njaboot képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Sénégal war ngaa dem ci gox-goxaan yi dem ci mutuelle de santé yi fexe ba jënd carte mutuelle adhéré sa bopp à 3500 parce que bu sama rakk feebaree maanaam ordonnance yi bëgg a jege lu bëgg a jege ay 1 million fayu ma ci moins de 200000 vraiment loolu képp koo xamante ni dégg nga message boobu war ngaa mën a bàyyi xel ci loolu loolu yokk na li tax ma gën a sonn ci làmb ji di wax ak mbër yi keroog dama waxoon ni à partir de sama journée bii mbër mu ma signalati contrat di nga ma signal ñetti enrôlement ci sa contrat di nga jël sa yaay wala sa pap wala sa fans club ci sa cachet dinaa ci jël li nga xam te lu mu bon 15000 francs ne la di nga indi ñetti carte yooyu di nga ko teg pour war na li nga xamante ni li ñu war a def 300 litres boobu ci lañ nekk man dama gëm ni man Ouzin Production dama war a enrôler 1000 personnes parce que 300 lutteurs
bu kenn ku si nekk jëlee yeneen 3 personnes mat na 1000 ñoom ñëpp nag te li may wax ci télé laay waxee maa ngi leen koy message ci groupe bi maa leen koy wax bu programme bi commencé mbër mu ci nekk contrat bu mën a signé li nga ma indil ñetti carte mutuelle de santé loolu nag juste pour képp ku ci nekk war koo mën a bàyyi xel parce que ñi ngi nii ni ma dégg yàgg nañoo am ay combat seeni fans club bi di daanu ak moto yi la ma la fay ci kase as néew nga fayaat ko ci hôpital ndax ki nga àndal daanu na ci moto wala def na leneen ak leneen tey boo amee carte li nga xamante ni mooy mutuelle de santé yaakaar naa ni loolu dafay yomb pour nga mën a faj ki nga xamante ni mooy sa xarit ñaanuñu yàlla kenn di def choc waaye feebar